bi lay rendi déggal bul liir fee toog commencé ci paaka bi lay rendi lu ci wolof wax ñu ne sa waaye koy daas jox la dama bëgg askan wi njaay auditeurs yi ñu déglu yaa ngi ma fekk fee ma sonn bay bëgg a dee nin nga dëkk wa xoolal nin déglu bii bu baax a baax déglu jox ñu bon c'est un peu dur metti na trop mais nattu la bu ma yàlla teg bu ma yàlla gàll jafe-jafe yi bari na gàllankoor yi bari na xawma kañ la lekk gëj a dugg sama biir ñetti fan ci tey lekku ma naanuma te maa ngi dund xiifuma maruma damay dund mais sama xol dafa dee ba pare tout samay problème mu mbokk mu jaar ci sama ay loxo mbokk mais dafa nekk ni xol ndab la su feesee rek day tuuru tey duma jooy de ndax ndoy baan su fekkoon sama xol ñeenti buum moo ko téye ñetti buum yëpp dagg na benn laa dese dafa metti nag problème yi dafa bari sama bopp ndax depuis 2012 je sais que tu es au courant de tout kon bal bi tàkk na ba pare amatul lu ñuy nëbb moom laa la fekkoon nga koy monter. waaw. mel na ne wax ji tàmbaleegul sax de. non dafa garaaw. bàyyi ko ba leen di ñu doxal ci leneen. ñu bàyyi ko ba leen di. mukk ci àdduna. histoire bi daa gudd te compliqué. da ngay jooy de. mais mënuñu ko bàyyi ba lundi. Daba non mais auditeurs yi tamit. suñuy nawle lañu àjjuma weekend bi daa war a neex. non Ndiaye auditeurs yi suñuy nawle lañu. doo commencé lii man mii nga xam ni maa ngi bokk ci classe gi sax xaw ma li nga xam ne mooy suite bi nga bëgg ko bàyyi ba non. loolu moom Aliou Ba. ak baaxul weekend bu compliqué da lay bañ. ak baaxul de. lii daal léegi Aba nu ñuy def. man naa leen bàyyi rek ngeen doxal comme yéen a xam li ci ne. kon Seye jox ma beneen bi. lenn dama famille avec 4 frères seulement gis sama yaay nekk ci ay situation ma war a taxaw tey dimbali ko. ci la ma sama magu papa bu bokk sama papa ndey ak baay may jëkkër. tàgguwuma bi may jëkkër maa ngi toog classe di def devoir anglais dama wàcc ñëw ñu ne ma may nañ la jëkkër mu metti ma nekk xale tey duma jooy biñ ma mayee jëkkër ma boole lu ma neex ak lu ma naqari ma dugg ci sëy bi damay ñëw nañ daje Dakar ma ni ko duma dem Dakar mu ne ma nañ daje Kaolack ma ne ko duma dem Kaolack parce que jigéen laa dama nekk xale ma nekk sama kër yaay ak sama kër papa jànku naa fi dem naa soirée dem naa kermesse dem naa sabar te jigéen li ko mën a setal mooy mu am borom kër ñu jox ko jëkkëram fekk ko mu nekk xale ma ne ko duma dem fenn daw ma hôtel sama kër papa laay tëdd sama jëkkër ñëw jël ma nekk jànk mu delluwaat soo dégloo lu ma lay wax nga xam ne wax ku consciente mooy wax ak yow sama jëkkër comme ni ma la ko waxee yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay ma dem tabaski ji à Tamba ci yaayam muy ci sama bàjjan bi ma fa tabaskee def naa fa 3 jours après ma ñibbisi sama dëkk pour war a def bac pas une semaine sama xol bi commencé di nelaw ma ne yaay mënu ma naa ma ne ko sama xol mi ngi commencé di nelaw fu ma toog nelaw damay gëmmentu ma mel ni ku ñu defal lavage de cerveau commencé am ay problème lu ma jàngoon yëpp dama ko fàtte comme sama papa bi ma maye woon moom docteur la mooy docteur ni yóbbu ma hôpital Dakar ma dem Dantec dem principal dem daanaka Dakar hôpital yëpp dem naa fa te li ma lay wax yëpp maa ngi ci sëy bi de ci même année bi ma dem ñu def scanner gis ñu dara ñu def rajo gis ñu dara ñu xool sama tension mu normal xool sama yaram yëpp mu normal ma papa boobu ci boppam ne ma demal nga jàngi parce que xool nañ hôpital dara jotu la demal nga jàngi ma ñibbisi parce que man xam naa li may metti xam naa ko bi ma ñibbisee feebar bi gën a attaqué wu ci gën a metti ñu dem ci sëriñ mu ne lii dañ ko def te ay mbokki jëkkëram ñoo ko def muy ay mbokki papaam sëriñ boobu jox ma ñaan feebar bi gën a yëngatuwaat sama yaay delluwaat ci moom yónniwaat fa sama rakk ne ko demal ci moom feebaram dafa yëngatuwaat sama yaay daal di demaat sama rakk bi daal di demaat bi mu demaatee mu ñëw mu ne yaay sëriñ bi nee na kat affaire bi ni mu duggee nii dina wér nag mais du léegi ci kanam la boobu 2012 la woon de ba jusqu'à présent tey 2018 ça fait 6 ans amul fu ma duggut ci biir sëy bi
dafa guma si sax 1 an de lépp ci commencement sëy bi la ma dem Dakar di faju ci nekk sama kër jëkkër moom ci bàjjanam la nekkoon yaayam mooy sama bàjjan direct bokk ak sama papa nday ak baay instant boobu maa ngi déliré moment yu may déliré moment yu ma feebaree ci la ma sama jëkkër abandonné dans les moments les plus difficiles parce que bi mu ma fasee am naa lu ma naqari parce que feebar naa mu wàcc ma ci kuy déliré rakkam bu mu bokkal nday ak baay nekk foofu te ki ma maye woon nekk sama papa bokk ak sama papa nday ak baay sama jëkkër bi woo ko téléphone ne ko jeena ba wàcc naa ko ma papa boobu taalul otoom ñëw seet ma ci yan situation laa nekk taalul otoom ñëw xool ma ci yan condition laa nekk te xamoon na ne j'étais inconsciente j'étais hors de moi sama jëkkër bi may fase xam na ni dama feebar ba yanu samay dàll rakkam bu mu bokkal nday ak baay xam na loolu ma nekk Dakar di fa toltolaan booleeg sama feebar ak sama naqar rakkam bu mu bokkal nday ak baay muy sama jëkkër dañu ànd man ak moom tànk ak sama tànk ba ci sëriñ ñu toog rakkam bi ci boppam ne ko kii sama cousine la sama mag moo ko takkoon sama mag bu bokk ak moom man nday ak baay moo ko takk kii yaayam sama ak sama papa bokku nday ak baay jëkkëram dafa jékki-jékki fase bu brusque te moom dafa feebar dañu bëgg xool lan la sëriñ bi bu mu xoolee dafa ne liggéey la jëkkër bi tayu ko ay mbokkam ñoo ko liggéey billahi wallahi taala su fekkee li amut nattu bi ma dal yàlla bu ma wàcc ba keroog yoma xiyaam mu ne ko carrément mbokki jëkkëram ñoo ko liggéey sëriñ bi taxaw tudd ñetti tur yi nga xamante ne ci sama famille papa lañ bokk ñetti tur yoo xam ne ci famille xale bu góor bi lañ bokk muy sama famille man ne ñii ñoo ko liggéey ñu toog man ma toog sama rakku jëkkër toog mu tudd tur yooyu sëriñ bi dóor loxoom ci kaamil ne su fekkente ne loolu amul moom yàlla na lakk ñoo ngi toog mu ne ma nag yow yaa feebar dangay fayu wala dangay faju bi dañu ko diw ak diw ñoo la def lii won ko ay preuve teg loxoom ci kaamil waat ni ko loolu kay leer na li ma bëgg a xam auditeurs yi bëgg ko xam waaw mooy daa fayu wala daa faju suñ ko bëggee xam ñu joxe ko wala ñu xaar ba lëndi Babacar fii amul luñ fi xaar ba lëndi ay ca kon Aliou sama rakku jëkkër mi ngi toog mi ngi tudd ma ni man parew ma pour fayu mu ma soo bëggee léegi tey ma delloo leen affaire ma ne ko non du ma fayu su ma feebar ba dikkalee may simmeeku comme nu ma sama yaay juree woon ci mbedd bi di daw ci mbedd bi ma feebar bi dikkalee may simmeeku comme nu ma sama yaay juree woon di daw ci mbedd yi nit ñi di ma seetaan amut fenn foodul sukk te new ñi la kii rab jàpp ko liggéey moo ko jàpp te ay mbokkam ñoo ko def ki bokk ak sama papa nday ak baay ñoo dëkk man ak moom ak sama yaay sama feebar daaneel ma sama yaay ànd ak man ak sama bàjjen boobu ñu wax ànd dem ci sëriñ ba ñu àndee dem ci sëriñ dañoo dem toog mu ne sama yaay li ma lay defal boo ma la ko defalee ba pare soo demee xale bi lu mu wax nga wax ma sama yaay defal ma lu may defal ba pare ci guddi gi xaaju guddi ma tudd turu sama bàjjen bi ne ko yaay ba mu ne ma sama mbuusu këriñ ak samay téere ñu xëy fajar sama bàjjen boobu ñuy wax tëgg sama yaay ne ko jeena ba kan la tudd sama yaay ne ko su ma doon dee duma ko wax sama doom bu dee duma ko wax sama bàjjen insisté sama yaay insisté ne ko sama doom bu doon dee tey duma mës a wax ko mu tudd sama yaay delluwaat ci sëriñ bi moom kese dem sama bàjjen dem marché jaay ji sama yaay bi mu delloo sëriñ bi ne ko lu mu wax sama yaay ne ko ku mu tudd daf maa jege parce que dafa bokk ak papam nday ak baay nekk bàjjanam mu ne ko wax ma turam loolu du sa mbir samay mbir la tudd ni moo jël mbuusu këriñam ak ay téereem mère bi mi ngi marché di jaay marché ndekete moom tiit na ba doon dagg géej sompaat bi jël jaasi bi gor loxo bi sama yaay ne ko ndogal de gaaw na sama yaay ne ma bul mës a wax ma bàyyi noonu ba benn bés bàjjen boobu toog sama yaay bi ma jur toog sama papa bi ma jur toog muy sama bàjjen bi toog muy ami caam samay nijaay toog ki jur sama yaay toog ñu toog ma ni ko mère bi ma xool ko ba mu xool ma ne ko jour boobu waxuma ko sax bàjjen est-ce que yow yaa ma liggéey mu ne ma waaw man la ma ne ko yow yaa ma liggéey pour ma bañ a am jàmm mu ne ma waaw man la
man ko yow yaa jël ba jëb bi nga suul ko ci kër gi pour ma bañ a am jàmm mu ne ma waaw man la jour boobu sam papa da doon mbëkku di bëgg a rey boppam parce que li muy dégg magam bu bokk ak moom nday bàyyi di ko wax neexut a dégg sama yaay gore lool musu cee ŋàng sama nijaay génn kër gi dem sama maam bi jur sama yaay génn kër gi dem loolu lan moo ko gën a metti nit taxaw carrément bokk ak sa papa nday bàyyi avoué ne maa la liggéey lan moo ko gën a metti yàqal la sa àdduna yàqal la sa jàng sama jëkkër bi ma feebaree mu takk ba may takk dara jotuma baa ngi mel nu ma war a mel macha allah mu takk ma feebar mu passé ma boole feebar boole naqar boole perte sama àdduna ak sama avenir mu wëlbatiku sama jëkkër boobu dem takkaat beneen cousine am bu nekk France ma boole waat souffrance yooyu yépp nag mu may metti feebar bi damay simmeekuloo comme ni ma sama yaay juree woon pendant 6 ans may dund ak moom soo gisee ma wax nag dama sës te dafa metti te duma ko bàyyi duma mës a bàyyi soo gisee ma wax dama sës te dama pare pour wax duma ko mës a bàyyi ci àdduna duma mës a bàyyi noonu la may def may simmeeku di def taatu ñun comme ni ma sama yaay jure woon fu ma taxaw ñu ne ma sa mbokki papa ñoo la liggéey sama yaay ngi nii toog jàkkaarloog man bañu dara pare man maa jël sama responsabilité je suis consciente actuellement maa ngi ànd ak sama xel lu yoon tegu lu ma yoon teg ma jël man maa jël sama responsabilité publier ko monde entier parce que dañ ma tooñ ma weesu ñu taxaw carrément ni man maa la liggéey te mujjwul fenn 6 ans de malheur 6 ans ma koy dund ay jafe-jafe te duma ko bàyyi mu sedd parce que yàq doomu jàmbur jigéen mu toll ci buntu àddunaam doon def bakk nga yàq ko yàq àddunaam mu taxaw di taxawaal tey ci mbedd di simmee comme ni ko ndayam juree woon naqar gënu koo metti mu ngi noonu sunu waa ji moom craqué na moom waaw aba moom jooy na ba génn waaw jooy na ba génn studio bi daal mais Ndiaye soo gisee ñun ban waaw ba leen deg jàmm leen daal xam naa ko ci moom nga yóbbaale ko ba leen deg jàmm soo gisee Sénégal mënul développer lii moo ne ci kër yi moo ne ci bureau yi moo ne ci ministère yi moo nekk ci entreprise yi moo ne ci mbedd yi moo nekk fu ne danañ yàgg organiser ay élection ak lu ne Sénégal du musa dem ndax yu bon yu ñaaw yi ñi ne def ci dëkk bi te paaka balay rendi waaye yéen ñett ñëpp soo leen jooyee ñoom ñaar ñëpp suñu jooyee man nooy def non man jooyu ma déet Ndiaye non man jooyu ma kon ba leen deg jàmm waaw incha allah jërëjëf allo président